kokki laa yendu kër sëriñ Muxtaar radiyallahu taala anhu mi nga xam ni moo doonoon sangub ñépp ci jamonoom ci suufus Kajoor. foofa laa tàmbalee way asmaa'u ahlu badrin radiyallahu taala anhum ànd ak di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. guddi laa fa reñaane jëm Luga ànd ak ñu bari ci nit ñi waaye mu mel ni ànduma kenn ndax ci yàlla képp laa sax. Luga lañu yendu may jàng alxuraan di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ba ma jullee takkusaan fa saxaar ga laa fa gonte wuti Ndar. bi ma duggee ci biir saxaar gi laa wax lii: subhaana man fil barri wal bahri maha ajral jawaariya wa kullan jamaa subhaana man li jaada bis safina fi xidmati li saahibil madina subhaana man yuliju fi nnahaari al layla wal israara fil ijhaari